fii ma toog ci Fann def naa fi juróom-ñaar fukki at ak juróom bi ma nekkee xale itam fukki at ak juróom-ñeent laa bind kaamil alxuraan ba mu fa jógee nag ministre laa nekk ba léegi maa ngi suma téeméer at ak juróom 1915 laa juddu ca Ngaay Sëñ Tuubaa tudd ma fa ndax daa jógee Daara Jolof ñëw ñu fekk ñu di ma tudd mu ni lu fa xew ñu ni ko dañoo am fii gan mu ni góor la wala jigéen ñu ni ko góor la ci peñ mu ni indi leen ko ñënd ko mu taaw ko ni ndax man ngeen ko tuddee Momadou ñu ne waaw ñu tuddee Momadou jiite maay borom Ngaay fii mu ne maay borom dëkk ba alxuraan it bind naa kaamil bi ci fukki at ak juróom-ñeent te boobu xalima la ñuy bindee loolu wax nañu ma ko turc dinaa la ko wax man milliard ak 1000 francs laay male waaw lu tee may liggéey nag xam nga téeméeri at ak juróom du gis nga tableau bi damay liggéey ba léegi ministre baa ngi suma doom laa ko bi daajal atelier baa nga ne le ay chantier laa wax des millions lay liggéey ci 105 ans kon yaafu suma loolu mooy exemple boo xam ne bi nit ñi dañ ci war a topp parce que ku ñàkk dëgg-dëgg jëriñu bi may def anniversaire bii ñëpp a ñëw dama leen ni ku nekk la nga yéene sa bopp na nga yéene sa morom la mu yéene boppam mu yéene la ko tribune ba ngi photo bi ñëpp fi ne woon bu ñu ko defee am jàmm te yàlla joxe jàmm te bañ na ci turam tudd yaa salaam ndax jàmm lu mu koy doyee exemple rek la bi may laata wax dama leen fukki at ak juróom-ñeent laa bind kaamir te boobu kilifa yu bari seen dooma nga fa te it alxuraan fépp la nekk jandeer gii laa binde ak kaamir jandeer gii dem naa son mosun d'accord dem naa moro dem bi mais jandeer gii laa binde kaamir alxuraan kon fu ma toll di sant lébu yi wax dëgg yàlla sant ñëpp it di ñaan nit ñi jàmm te ñu moytu coow wax Rasulullah ne ragalul malaaka ragalul jinne waaye ragal na lam doomu aadama wax baaxul bu baree rek am te góorgóorlu nag nelaw yu bari moom baaxul lekk gu bari baaxul wax ju bari baaxul fen jàng naa 116 téere tey ulamaaw ko bind wala xutbasmaat wala yonent wala wàllu yu loolu laa ci gis ku ñàkk nag tedd sega maanu ko du góorgóorlu ndax jamono ji ñu nekk ñu ne ñu axur sa mujjug jamono la waaye mujjug jamono moom dafay sori ndax soo xasee deere sa jamono jeex na keneen ki jóg itam jamonoom jóg alaw axlamu nag bis bi yàlla tukkal jamonoom kooku moom mi samaawaati wal ard baynahuma ramaan moo ko moom moo ko xam moo koy def bala nga am fit nag jub nit ku jub fu mu toll dina am fit ala kulli alin ndax dina am jàmm aduna am jàmm alaxira te lu bare na ko bette jàmm lay doon te fu ngeen toll nag xam ne alxuraan yemul ak dara jàng ko boo ko mënul jàng di ko jëndi joxe ci jàkka ji wala jumaa ja waaye ñëwul dara dina tax jàmmam ndax kàllamullaahi waxu yàlla la loolu dinaa ko digal ñëpp te ku ne xam mag jox ko cëram sa moroom nga jox ko cëram xale yi li ma la wax léegi nga di leen yërëm loo am jox leen ci ñu bokk bu ñu kontaanee dañ kontaan auzu billaahi mina seytaani rajiim waawaaynaa ilaa ibrahima wa ismaila wa isaaxa wa yanquuba wa yunus dawsa bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala muhammadu ya rasulullah muhammadu ya habibullah muhammadu mamuntaxa muhammadu xayri diini muhammadu mada islam muhammadu sadda bismillahi rahmaani la ilaha illa amin majidu la ilaha illa jalla jalaaluhu la ilaha illa jalla samaawu la ilaha illa jalla baxaawu la ilaha illa karimul jalilu
laa la faradu samadu laa anaan manaan laa ilaha illallah mutam ya alquran karim ya alquran karim ya alquran karim ya amin ya alquran karim amin salli ala muhammad